siyaar ku si nekk ma di la jox sa wàccuwaay na ngeen def ba am ngeen jàmm naka koor gi nag heure bi day moom koor gi day sap-sap nag gis ngeen jant bi fu mu toll mu nekk nii day moom est ce que mu ngi avancé sax jant bi est ce que mu ngi avancé nii taxaw na de daa ma nii waaw li ma bëggoon a wax moo la ñii waay waa 0,, ñoomin jibiril fo ñoomin jibiru làkk ñoomin antaaki ñeneen ñi candidat yi ñu jàllale parrainage waaw ñoom seen parrainage ni mu demee noonu damaa laaj parrainage yi fan la jaar yéen ñi nga xamante ne jàllu leen maanaam yéen 0,, ñii ay 15 000 Pape Djibril Fall xaw ma 15 000 plus cher Anta Ngom 15 000 plus cher seen parrainage yéen maanaam fan la jaar quoi man loolu la mu bëgg a xam seen parrainage yi yow tamit Amadou sa 4 millions de parrainés fan la jaar Amadou sa 4 millions de parrainés fan la jaar yàlla waaye Sénégal waaye nag dugg na si loxo yu wóor nag si ay loxo yu wóor fal benn président am ñaari président ñaar yi divisé réew mi ñaar allahu akbar yàllaay karim waay azza wa jalla ngay saan yàlla ñu yàlla doolu sutura ma ne yàlla ñu yàlla doolu sutura ma la profité nag suñu mbokk chrétien yi amaguma ngalax dégg ngeen ma nekk amaguma ngalax ku ma mën a yëpp ngalax rek naa kay tey moo nekk sama xel moom laa bëgg ndogoo waaw